bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa machmu waqul jaa alxaqu wa saaqa albatilu inna albatila kaana sahuqa comme ni ñu ko diggee woon rek xam naa mu di débat la ñu koy tuddee waaye waxtaan lay doon pour waxtaane ay tomb yoo xam ne dafa jëm ci loo xam ne jullit yi am na ñu yenu fii am ñu yenu feneen mu di li ñuy tuddee faat bakkan ci lislaam ñu ne faat bakkan ci lislaam am na ñu ne lu nekk lu moyek ci ñaar rek ñaari catégorie nit mooy ki nga xam ne dafa rey bakkan te tey ko ci lu dul xàq koko dañ ko war a rey waaye ki nga xam ne addu kalpe mooy di siif nit ñi ci àll bi di jël seeni yére ak seeni xaalis waaye boole ca di yor ngànnaay bu yellee ñu rey leen koko dañ ko war a rey Cheikh Baba Diaw moom dafa wax ne ñaar ñi kese moo di ñi nga xam ne dañ leen war a rey ci l'islam waaye mu mel ni Cheikh Souleymane Badiane dafa bëgg a wax ne am na yeneen atte yoo xam ne yooya nit mën na caa rey nit ci lurut ñaari yi loolu la ñu bëgg a waxtaanee kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ñoom ñëpp ñu daal di bokk nuyoo incha allahu taala tafadal Cheikh Souleymane Badiane incha allah. waaw Cheikh Baba Diaw bu fekkee ne mu ngi ci ligne bi mu yëglu ne mu ngi ci ligne bi xam naa dañuy laaj al oustaz Cheikh Souleymane Badiane incha allahu taala moom ndax mën naa indi ay points yoo xam ne l'islam dina ci hadd nit maanaam dinañ ko ci rey ci lu rut ñaari points yi wala déet kon Cheikh Baba Diaw fekkee ne mu ngi ci ligne bi muy yëglu te nuyoo incha allahu taala ci biir groupe bu Waxul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla mu boole ñu defal jàmm te defal nu tawfiq defal nu saadatu daarayn di jagleel ab nuyoo ak ziyaara Oustaz Baba Diaw mi ñu war a àndal ci waxtaan wi waaye di jagleel na yoo ak ziyaara oustaz Babacar Diallo mi nga xam ne moo nekk ci sunu diggante di ñaan yàlla mu feeñal dëgg te dàq ak neen kon sëriñ Babacar Diallo bismillah. salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu al oustaz Cheikh Souleymane Badiane al oustaz Cheikh Baba Diaw xam naa laaj bu njëkk bi moo di al oustaz Cheikh Souleymane Badiane Maodo bii nga xam ne teg nañu ko Cheikh Baba Diaw wax ne moom ci lislaam ñaar rekk la gis ne war nañoo faat seeni bakkan ci àtte lislaam bu dul loola képp koo xam ne àtte nañu ko ba faat ko dañ ko tooñ waaye teguñ ko ci alquran teguñu ko ci sunna ndax laaj bi moo di Cheikh Souleymane Badiane mën na indi ñeneen atte yoo xam ne mu ngi ci lislaam ñu mën ca xadd nit ki maanaam atte ko ca rey ko ca lu mooy ñaari point yi ndax Cheikh Souleymane Badiane dafay dëggal waxu Cheikh Baba Diaw wala moom am na yeneen atte yoo xam ne mën na koo jukki ci biir lislaam yoo xam ne mën nañ caa atte nit ki ba faat bakkanam te bu boobaa ci àqi lislaam lay doon bu fekkee ne am na Cheikh Souleymane Badiane yooyu yan la. alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Babacar Diallo laaj bu njëkk bi mooy mbokk mi Cheikh Baba Diaw doonte dégg guma ko ci làmmiñam dafa wax ne l'islam atte nit rey ko ci l'islam ñaar rekk la muy ki nga xam ne daa faat bakkan ci lu dul dëgg ñu fayu ci moom ak ki nga xam ne ab addu kalpe la ab dogaankat la ab bandi la buy dog di ni di rayaka dóoraka nangu alal wala yu nëréw yooyu ku dul ñaar ñooñu buñ la àttee ci lislaam faat sa bakkan dañ laa tooñ loolu mooy taxawaayu wala mooy waxi mbokk mi Serigne Baba Diaw comme ni nga ko waxee
man nag dama naan déedéet loolu njuumte la. lay mbir tey mbir mooy lislaam diine la ju mat, diine joo xam ne daa ñëw ngir àtte àdduna yépp, diine la joo xam ne dafa ñëw ngir yéwénal àdduna yéwénal àllaaxira. moo tax fu mu amee doole yilif di doxal ay atteem yi du yem ci jullit ñi. képp kuy dund ci suuf kilifteefam rek atte bi day daw ci sa kaw. léeg-léeg sax atte bi di génn dem ci koo xam ne nekkul ci suuf kilifteefam daañ ci ñëw. kon jullit bi atte bi lislaam dana dal jullit mën naa def loo xam ne lislaam day atte ne nañ faat bakkanam, waaye dana dal kudul jullit di dund ci suuf kilifteefu lislaam wala sax dundul ci suuf kilifteefu lislaam. léeg-léeg lislaam joxe ndigalu nañu faat bakkanam ngir taxawaayam wala ngir jëfam. moo tax maa ngi ànd ak yéen ci ñaar ñooñu mooy ki faat bakkan te amul xaq bu tax mu war koo faat, dëgg-dëgg yeyoo na ñu faat bakkanam moom it fayu ci moom, doonte nag du caa génne fu nit faate bakkan rek ci tey dañoo war a fayu ci yow. am na ay charte yuy dajee ñu door a faat bakkanu kii ñuy faat, jàngkat yi xam nañ ko. benn ñaareel bi mooy ki nga xam ne ab muxaarib la wala ab saa'il la wala qaati'u turuq la, tur woo ko mën a tuddee rek mooy koo xam ne fitna la ci biir dund bi, day agressé nit ñi. mën naa am mi ngi ci biir dëkk bi nekk ci barab yu lëndëm yeeg barab yu wéet yi di xaar ku ñëw mu dal ci kawam nangu alalam wala mu dóor ko wala mu gaañ ko wala sax mu jël bakkanam, wala ma ngi ca àll ba dafa defee loolu. kon agresseur bi wala muxaarib bi ay jëf la yu wuute. am na koo xam ne xëy na moom ku jaar ci yoon wi lay bañ, ni yenn rebelle yi di def, nga xam ne ku fa romb rek buñ la jàppee mën nañ laa faat wala ñu fitnaal la, doonte soxluwuñ sa alal. am na ñoo xam ne sa alal lañ soxla. am na ñoo xam ne dañuy tëru nit ba bett ko dal ci kawam faat ko ak yu mel noonu. ñooñu lislaam digle na nañ faat seen bakkan, waaye du ñoom ñaar rek. ma ne du ñoom ñaar rek. te ku jàng alquranul karim wala nga jàng taarixul islam da nga fekk ne yàlla joxe na ndigal, lislaam joxe na ndigal ci alquran wala mu jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu faat ay bakkan yu bari, te bakkan yooyu doonuñu kenn ci ñaar ñee ñu waxoon. doy nañu misaal rek, yonent bi waaj na ànd ak ay saxaabaam takk xare bu dëgër jàmmarloo ak ay nit ñoo xam ne doonuñu ay jullit, xeex ak ñoom. bu dee ca xeex ba ca gën a siiw te jiitu te muy xaswatu badrin, rey nañ ca yéeféer ya lim boo xam ne lu mu tuuti tuuti mat na juróom-ñaar fukk, bokkul ak juróom-ñaar fukk yu ñu jàpp ay jaam. te ñooñu ñu rey doonuñu kenn ca ñaar ñee. te rey gi ñu leen rey it tooñuñu leen, ndax ndigalul yàlla la subhanahu wa taala. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëppante naag di tooñ. duñ taxaw ci aay yi, ndax aay yi tegtale yi joxe ndigal loolu bari na, waaye xare yi it du badar rek, bari na xare bu jullit ñi jàmmaarloo ak yéeféer rek, te xare yi seeni sabab wuute na. da ngay fekk ne faat nañ fa yéeféer boo xam ne du kenn ci ñaar ñee. yàlla moo joxe ndigal la ci alquran, qaatilu alladina yaluunakum min alkuffar wal yajidu fiikum gilza waalamu anna allaha maa almuttaqin. waaye waxaat fa ida nsalaqa lashhuru alxurumu faqtulu almushrikina xaytu wajadtumuhum wa xuduuhum waxsuruhum waqcudu lahum kulla marsad fa in taabu wa aqaamu alsalata wa aatawu alzakata fa qalluu sabilahum inna allaha gafurun rahim. mu mel ni buñ toppee aay yi mën nañ fee fanaan,
waaye liñ bëgg wax ci gàttal daal yàlla wàccee na atteem cib yonantam muy ay yéeféri ngi noonu yoo xam ne am ngeen sañ-sañu xeex ak ñoom ñu xeex ak ñoom rey te ñu bari te ñooñu nekkuñu woon ay agresseur yoo xam ne dañuy dog ay yoon nekkuñu woon ñoo xam ne dañoo rey nit ñu ne nañ fay ci ñoom du ñooñu rek waaye ba tey am na ñeneen ñoo xam ne atte ba lislaam joxe ci ñoom mooy nañu faat seen bakkan te loolu danañ ko fekk ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ci làmmiñam waaye mu jëf ko ginnaawam ay saxaabaam continuer di ko jëf mën nañoo tudd ñu bari waaye mat leeral ci teel ne ñi nga xam ne seen atte mooy faat seen bakkan ci lislaam am na ci ñoo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute am na ci ñoo xam ne dañ cee dëppoo ku ca wuute rek du nekk wuute boo xam ne bu ñuy itibaar la wa laysa kullu xilaafin jaa muctabaran illa xilaafun lahu xadun min annadari ñooñu nag ki ma ci njëkk tudd mooy ku murtad maanaam lislaam day diine joo xam ne fee dugoo mën na laa bàyyi nga nekk te la nga nekk wax naa ci léegi ne lislaam day atteem day daw ci kaw ay jullit di daw ci kaw ñu dul ay jullit ñooñu dul ay jullit attey lislaam di daw ci ñoom mën ngaa wax ne ñetti groupe lañ ku ci ne ak nañuy jëflante ak moom kenn ki mooy ahlu zimma muy ñooñ kóllëre moo tax baat la bu neex buñ ne kii zimmi yu la mooy ku am kóllëre la ak yàlla ak yonent bi ku am kóllëre la ak lislaam doonte du jullit mën nañ koo bàyyi ci suufu lislaam muy dund la muy dund waaye ci kaw charte yañ koy teg bu defee naka sa noonu dañ koy atte ci tribunalu lislaam comme ni ñuy attee jullit bi am na yéeféer yoo xam ne dañoo am ak jullit ñi muahada duñ yàggal waaye am na ñoo xam ne ay xarbi yoon lañ seen digganteeg jullit ñi moo tax fii alquran joxee ndigal nañ xeex ak ñoom wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax luy tegtale loolu xaaliban ci kuréel bu mujj bii ma wax lay jëm koo xam ne nag jullit la woon moom mi ngi ci lislaam feeg dugagoo mën na laa bàyyi nga nekk ab muahid bu la neexee wala nga nekk ab zimmi bu la neexee nga doon ab xarbi waaye moom xam na naka lay jëflante ak yow mi dugg ba noppi nag bëgg a génn bëgg a murtat sa àtte mooy nañ la faat nañ la rey te buñ jàngee dundug yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy fekk ne am na ñu murtat mu rey leen am na ñu murtat mu joxe ndigalul nañ leen rey waaye wax na ci làmmiñam ci xadis yu wér yu leer ne àtteeb ku murtat mooy nañ ko rey kon yaakaar naa ne gannaaw ñaar ñi ñu waxoon wax naa la mbooloom yéeféer moo xam ne seen taxawaay ci lislaam baaxul ba alquran joxe ndigal nañ xeex ak ñoom ñooñu dañ leen rey ci turu lislaam ci àtteeb lislaam te tooñu ñu leen waaye ki nga xam ne dafa murtat dañ koy rey ci àtteeb lislaam te kenn tooñu ko kon li ma am ci ay minute muy fukk ak ñaar yaakaar naa ne des na waaye lii doy na ngir tontu sa laaj bu njëkk Serigne Babacar Diallo xanaa ma fàttali ne day bokk ci maandu ci xiwaar bu mel nii bu laaj ñëwee jëm si ci man ma tontu door a dem ci mbokk mi Cheikh Baba Diaw mu tontu ñëw wax ci li ma wax dana bokk ci maandu lam wax ci samay wax ma indiwaat ci ay leeral wa illa buñ demee ci beneen laaj na njëkkee tontu moom ma ñëw ci ginnaawam kon maa ngi leen di déglu. jëf al Oustaz Cheikh Souleymane Badiane ci leeral yu am solo yooyu ak it ala kulli alin li ñu laajoon yëpp wax dëgg yàlla ak dénkaane yi recommandation yooyu nga xam ne def nga ko insha allahu taala waaye ñu dugg ak al Oustaz Cheikh Baba Diaw al Oustaz Cheikh Baba Diaw Serigne Cheikh Souleymane Badiane wax na ne ñaar ñi nga xam ne ñoom rek lañ war a addu ci l'islam ne na gën naa yaatu loolu andi na itam
yeneen ni doomu aadama yoo xam ne dañ leen addu ci lislaam maanaam daal dañ leen di atte di leen rey kon moom dafa mel ni gën naa yaatal waaye yow dafa mel ni dangaa xatal ndax yaatal gi moom indi na yeneen ni nit ñoo xam ne war nañ leen a mën a xadd waaye xatal gi nga def yow dangaa tànn ñaar kese ne lislaam ñii rek la santaane ñu rey leen Cheikh Baba Diaw lan moo tax nga xatal indi ñaari nit ne lañ war a rey ci lislaam lan moo tax nga xatal lan mooy sa delluwaay ba nga xatal ne ñaari nit kese nga gis ne ñoom lañ war a rey atte leen ci lislaam gannaaw bu Cheikh Souleymane Badiane ñëwee moom daal di yaatal lool indi ñu bari ñoo xam ne war nañ leen rey ci lislaam yow nga ñëw xatal indi ñaar nit kese ne ñii lañ war a atte ci lislaam lan ban taarif nga ciy def ak itam yan delluwaay nga ciy def insha allahu taala. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-kiram ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare kilifa gu mag gi Serigne Souleymane Badiane di ziyaare Cheikh Aboubacar Diallo ak waa Qul Jaa al Haqq yëpp groupe bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal xaq gannaaw loolu xam naa ne ñëw rek ci question bi nga xam ne Cheikh Aboubacar Diallo mi ñu koy laaj muy man ni ma déggee woon mawduu bi dafa mel ni dafa wax ne ndax am na kuñ mën a rey ci lislaam su mooy ñaar ñi ci lislaam laa jàpp ne waaye li génn lislaam moom dama jàppoon ne bokkul ci mawduu bi ala ayati xaal mën naa ci wax waaye comme ni ma déggee sëriñ bi wax ne buñ ko njëkkee jox question pour que damay ñëwaat wax ci li mu waxoon aussi loolu danaa ko xaw éviter jéem a wax ci liñ ma laaj doonte nag li mu wax amul dara lu ma cee ànd te convaincre ma ensuite li jëm ci wàllu yonent bi di défendre boppam jullit ñi di défendre seen bopp ndax jullit ñi mosuñoo attaqué bi kenn ci xeex yëpp yu jullit yi xeex ca Madina dañ leen a fekk si daanaka yëpp Uhud dañ leen a fekk si Badar dañ leen a fekk si xeex yëpp dañ leen fekk te dañ leen a tooñ ba pare bëgg leen a attaqué ñu défendre seen bopp la ci am ci waaw kon nag kooku yaakaar naa ne loolu beneen mawdu la bokkut ak sax yaakaar naa mawdu bii ñu indil daal mooy lislaam ndax am na ku mu war a mën a rey lislaam dafa am ay xudud gannaaw loolu lislaam dafa bëri avant loolu lislaam dañu xam ne diine yërmande la léppam yërmande la lislaam même su demee ba bëgg a rey nit sax dana jéem a wut ay pexe pour bañ ko rey waaw yaakaar naa ne loolu moom ci beneen côté bi nga xam ne nangu nañ raj mu loolu xam naa dina leer si ñoom bu baax a baax ndax ñi rey ci raj mu yëpp ci liñ wax ñun daanaka du ci nekku ci ay seede mais ci ay iqraar la te bu ci nekk am na yonent bi ñu jëflante pour jéem cee rëcc wala jéem leen cee musal mais ñu dëgër bopp rek bala cay xew ca kentaaku la jëm ci affaire nu mu tudd yéefe rek jullit moom kooku beneen mbir la kooku moom jihaad la loolu moom diggante jullit ak kaafir la loolu moom beneen affaire la kooku jihaad la loolu lu leer nañ la yàlla santaane jihaad yàlla sant jullit ñi défendre seen bopp yàlla wax jullit ñi xam na ne day digal nañ leen ñu xeex nag comme dañ leen di tooñ uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir yooyu yëpp xam nga dañ leen a tooñ waaw dañ leen a tooñ génne leen seen kër génne leen seen dëkk jël seen alal
ñu dem gàddaay ñu ñëwaat fekkaat leen fa ñu gàddaay di leen fa romb di leen tooñ ak di leen cokkaat ba bëgg a dal seen kaw léegi nag danañ défendre seen bopp dem xeex yi tey xeex yi ñu xeex yëpp daanaka yëpp dañ leen a fekk si ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka bu ko defee nag yooyu yëpp rek l'islam dafay défendre boppam mais jugul attaqué ci kenn parce que bu fekkee ne l'islam dañoo wax ne dafa jóg attaqué ci kenn dafa mel ni l'islam dafa jóg xeexi pour dugal nit ñi di leen forcer ci ñu dugg ci l'islam te l'islam mosul forcer kenn pour mu dugg ci l'islam fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur la ikraha fi ddin lasta alayhim bi musaytir wa ma anta alayhim bi wakil ay yu bëri yoo xam ne yi yàlla da ciy wane ne mbir yi moom yow ma ala rasul illa al balaax donc li ci des yëpp yàlla rek moo koy eggale donc kon l'islam forcé wul kenn waaye ku ñëw bëgg a daal ci kawam nag dana défendre boppam l'islam dund nag yahudi yi ci jàmm amul na ñoom benn problème waaye nag li tax mu am ak ñoom problème yahudi yee ko def li tax mu am ak ñoom problème yahudi yee ko def te loolu tim luñ ko sant la diggante yahudi yi ak ñoom rey am na ci waaye loolu luñ ko sant la diggante moom ak yéefar yi aussi rey am na ci luñ ko sant la waaye ci biir l'islam nit nekk ci ba ci yàgg mun na nekkatuma jullit damaa delluwaat sama kéefar kooku l'islam du ko rey ci fenn du ci quran du ci sunna leneen li ci des moo di ne foo ñu xam ne l'islam dina yërmande la am na nag ay xudud teg ci yoo xam ne ay xubaat la yuñ ci teg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne daanaka bala mu xam-xamee lim nañ ko ci juróom-ñaar te ñu teg ko ci ay tegtal yu leer naññ ku rey nit te tey ko dinañ la rey wala boog nga joxe fidiya su fekkee ne teyuloo ko def ko ci njuumte mën nga def kafaara wala nga joxe diya boo xam ne bi ci say ñoñ ñoo la ciy jàppale ak yu demee noonu koo xam ne ki da nga njaaloo dañ lay caw ku sàcc ñu dagg sa loxo ak nañ koy daggee ak fan nañ koy dagg ak kañ nañ ko war a dagg loolu wax la ku tuumaal nit ci njaalo ñu dóor ko juróom-ñett fukki yar ku naan sàngara ñu dóor ko ñeent fukki yar ci li yonente bi def ak Abu Bakr Omar dégg naa wala liir naa ne juróom-ñett fukki yar la dóor boole nañ ci ne ñoom ne ku murtat dañ koy rey dégg naa nag sëriñ bi nee ne yonente bi xaw ma rey na wala mu dégg la ñu rey dafa mel ni ci audio bi ma déglu dafa wax na yonente bi rey na dëgg yàlla am bëgg moo wax sax ci audio yu bëri bala ngaa jàpp na damay ñëw rek pour wax ci say audio bañ a wax ci liñ ma laaj te suma soñoon sax ñu beral ma laaj boo xam ne bi day kii ni al muhim mu yonente bu musuma gis ci siira wala ci taarix wala fenn ci alquran wala ci sunna fu yonente bi reyee ab jullit bu murtat jullit boo xam ne bi dangaa murtat ñu ne kii dafa murtat tax ñu rey ko musuma gis fenn ci sunna wala fenn ci alquran ñu ne yonente ba rey na ko wala mu reylu ko musuma ko gis fenn boo ko gisee nag nga baaxuñu ko ñu yokk sunu xam-xam beneen bi ci des moo di ne man li ma gëm te wóolu ko te sukkandiku ko ci nusuus yi leer nàññe mooy ku génn ci lislaam ku nekkoon ci lislaam génn ci lislaam du la rey mën na laa defal nag taazir nag moom maam bi mooy xool ni muy jëflante yow wala nangam waaye rey moom musuma gis lislaam fu mu reyee ko murtad di ci jamono yonent bi di ci jamonoy saxaaba yi te gisuma tim fu ko alxuraan saxale alxuraan bi sax
xanaa buy saxal contraire bi lay saxal ci sama yaakaar. kon nag wax ji ni wax ne kon ku murtad dañ koy rey ak yonent bi rey na ku murtad wax dëgg yàlla am loolu moom. asalaamaaleykum wa rahmatullah al oustaz Cheikh Baba Diaw waaw léegi dama bëgg nga ñëw ci taxriif bi nga xam ne nii Cheikh Souleymane Badiane def na ko tontu ci li nga xam ne indi na ko moom da nga koy saxal wala da ngay dàq ñi nga xam ne tudd na leen ne l'islam daf leen reylu ci maanaam wàllum atte loolu ndax da nga koy saxal wala da nga koy dàq ci li mu wax nii moom Cheikh Souleymane Badiane ci yaatal googu mu yaatal il faut nga ñëw ci tontu ci insha allahu taala ci li mu wax ne ñu ñëpp l'islam wax na ne dañ leen a war a rey xam naa tudd na sax ku doonut jullit waaw loolu dëgg la ku doonut jullit bokkut ci kon bu ñuy wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'islam lan ngay tontu ci audio Cheikh Souleymane Badiane yi nga déglu nga ne àndoo ceeg moom dara lu tax àndoo ceeg moom dafa dëppoowul ak alquran ak sunna wala boog da nga koo gisut fenn wala boog dafa amut cëslaay ci li nga xam ne moo di diine yéen lan ngay tontu foofu Cheikh Baba Diagne. waaw mooy li may wax rek daanaka loolu tontu naa ko ci biir audio yi nee na am na ñu yonent bi rey wala boog ñu déglu ñu rey leen gisuma ku murtat ku yonent bi masa rey gisuma ku murtat ku yonent bi masa rey gisuma tim fu alquran wala sunna indee ñu rey ku murtat gisuma tim benn murtat boo xam ne bi ab saxaaba mas na koo rey ñi ñuy rey ci lislaam ñaari ñii rey ku rey bakkanta tey ko ak koo xam ne kii dafay yàq ci kaw suuf yàq bi rek bu ñu ko waxee mooy koo xam ne kii man ngaa génn ci lislaam murtad ba pare yemoo ci teewoo sa njaamur mais yaa ngi dem di influencer ay nit pour yàq deru lislaam wala boog dem di dogale ay nit ngir toroxal leen wala ngir gaañ leen ñooñu lislaam ñooñu lay rey muy ñan innama jazaau alladina yuxaaribuuna allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydiyahum wa arjulahum min xilaaf aw yunfaw min al ard ñooñu mën nañoo génn ci l'islam ba pare mais buñ jàppoon seen jaamur rek l'islam amul ci ñoom soxla waaye bu fekkee dañuy dem di déranger ñooñu l'islam ñooñu lay rey te ñooñu ñoo am ci alxuraan ñu l'islam di rey kooku ak ki nga xam ne rey na bakkan beneen aaya ci l'islam yàlla di wax ci alxuraan la in lam yantahi almunafiquuna walladina fi qulubihim maradu walmurjifuuna fi lmadina lanugriyannaka bihim summa la yujawiruunaka fiha illa qalila mal'unina aynama tuqifu uxizu wa quttilu taqtila ndax lan dañoo génn ci l'islam ba pare mais dañuy déranger murjif lañ ay murjifuuna lañ dañuy déranger di yàq di influencer nit ñi di indi ay balbala ñooñu la l'islam wax na dañ lay rey mooy ñi nga xam ne rek génn nañ l'islam ba pare di déranger waat l'islam benn ngay ñëw di xeex l'islam wala ngay xeex waa l'islam wala ngay yàq deru l'islam ci yàqin boo xam ne bi amul dafa jéggi dayo ñooñu la l'islam di rey kon ñaari ñooñu la l'islam rey ku rey bakkan ak koo xam ne kii dafay yàq ci l'islam gannaaw ba mu ci génnee waaye génn ci l'islam rek jàpp sa njàmbur ne man bokk soxlaatuma l'islam génn naa ci murtad na kooku kenn du ko rey du fenn du ci alxuraan du ci sunna léegi nag moom nee na yonent bi rey na ñooñu loolu laa bëgg a xam ndax ànduma ceeg moom ndax xaw ma ko musuma dajeeg moom sama xam-xam eggu fa ma bëgg nag ma indil ma loolu beneen bi ci des lu jëm ci wàllu yéefar yeeg jullit ñi kooku beneen xadija la yéefar yeeg yahud yi kooku beneen xadija la ñun l'islam ci biir islam la ñuy wax waaw buñ fekkee dañoo bëgg dugg ci xadija boobu nag diggante yéefar yeeg jullit wala yéefar yeeg kii lu tax
l'islam daan xeex ak ñoom mosu leen a xeex pour attaquer leen wala pour forcer leen dugal leen ci l'islam mais dafa am beneen hadaf ba l'islam doon xeexee ak ñoom te loolu buñ ca ñëwee beneen yoon dina gën a leer waaye tey daal li ñu tax a ñëw muy mawduu bi l'islam ndax dina rey waa këram surtout koo xam ne duggoon na ca pare génnaat ci loolu moom gisuma ko fenn ci l'islam laa fi alquran wala fi sunna. waaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Cheikh Souleymane Badiane dafa mel ni li nga yaataloon Baba Diaw dafa ñëw dellu ko gën koo xatal ne ne moom mosuda teg bët foo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rey na ak loxoom wala mu digle ñu rey ci koo xam ne dëgg-dëgg dafa murtat ne ne moom gisut ko ci alquran gisut ko ci li nga xam ne moo di sunna ana lan moo di maanaam sa maanaam tontu ci loolu ak yan delluwaay ndax da ngaa sukkandiku ci boroomi xam-xam wala da ngaa sukkandiku ci alquran wala ndax da ngaa sukkandiku ci li nga xam ne mooy hadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba wax ne yemut ci ñaar ñooñu waaye bëri na ñu rey ana ci kan nga sukkandiku boroomi xam-xam lañu ab téere la wala boog ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci alquranul karim Cheikh Souleymane Badiane looy tontu Cheikh Baba Diaw ci loolu insha allahu taala. alhamdulillah mu mel ni Serigne Babacar Diallo dafa am jafe-jafe connexion wala daa génn ligne bi te mbokk mi al oustaz Baba Diaw laaj na ma ab laaj muy li ma wax ne ku murtat ci l'islam dañ koo war a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na loolu ma indi ci firnde yaakaar naa it bu fi Babacar Diallo nekkoon loolu lay laaj kon du jar ñuy xaar mu ñëw mën nañoo tontu ci laaj boobu waaye ma njëkk a leeral ne sëñ Babacar Diallo xiwaar bi bu ma waxee Cheikh Baba Diaw gis lu mu war a jubbanti ci samay wax loolu lu mënta ñàkk la lu mu bëgg a jubbanti ci samay wax mën naa ñëw jubbanti ko safaan bi lu ma bëgg a jubbanti ci wax am naa ko jubbanti jubluwaay ci wax jooju du mu bañ a tontu mu bañ a waxaat ci li ma wax ba noppi loolu mënta ñàkk ci xiwaar faw muy wax ci li ma wax faw may wax ci li mu wax waaye li ma la doon wat ndikuloo rek mooy mu topp ci sama ginnaaw bu ma waxee ba noppi mu wax ca la ma wax ñu jàll ca beneen tomb ma jiituwaat mu toppaat ma ñu déggee ko noonu bala maa ñëw ci indi firnde yi ma laaj nag ma leeral wala ma jubbanti ay njuumte ci yenn aaya yoo xam ne Cheikh Baba Diaw tudd na ko te ni mu ko firee fa mu ko bëgg a tegtalewut loolu masalan laa ikraha fi diin dëgg la l'islam du forcé kenn ne ko kaay nga dugg ci diini ji par force loolu xel moo ko nangul sax ndax loolu bu doon am mooy kaay nga nekk ab naafeq mooy kaay nga nekk ab naafeq par force kon diine du forcé kenn ne ko kaay dugg waaye ndax ku dugg nag saa boo bëggee génn mu bàyyi la nga dem sa yoon déedéet bu alquran waxee lasta alayhim bi musaytir wala fa innama ala rasulina al balaagul mubin ak ay yu niroog yooyu wa ma anta alayhim bi wakil yooyu li muy wax mooy yonent bi yàlla sasut la ne la faw ñi ngay woo dañuy wuyu man boobu sax amoo sañ-sañ bi loolu mbirum yàlla la fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur nag moom moo gën a ñàkk place yi muy waxee ndax moom ab tëkkoo la mbir maa ngi nii leer na kum neex gëmal kum neex weddil bisa ngi ñëw bu ma la jàppee loolu mooy wax ji lu ca topp inna a'tadna préparal nañu yéeféri safara kon loola du caagee ne yàlla day tànnloo nit ñi ne bu leen neexee nekk leen jullit bu leen neexee ngeen bañ a nekk ci jullit ndax tànnloo foo ko fekkee rek day fekk ñaare ñoo yem wala ñaar yëpp ñoo bokk baax wala ñoo bokk bon ñooy la def ci benn kon tànnaloo amu fi waaye ab tëkkoo la arab dafa am uslub yi muy waxee léeg-léeg mu jox la ndigal defal nangam te tere la loolu ku jàng balaaxa wala nga jàng usul xam nga ko léeg-léeg arab laaj la te fekk ndigal la wala tere la yooyu xam nañ ko duñ fi taxaw kon ñu indi ay firnde ci atteb ku murtad comme Cheikh Souleymane waa dégg naa kàddu gi comme ni nga ko waxee noonu la waaye ay nga indiwaat nii dama waxoon ko ñoo bokk liñ ci wax waaw c'est-à-dire boo gisee ma indi ko mooy affaire yéefar yi nga dugaloon waaye waxuma ci biir l'islam
yéefar yi nga doon dugal diggante yéefar yi ak jullit ñi moo tax ma wax la ne jullit ñi xeexuñu woon pour imposer yéefar yi ñuy ñëw ci l'islam dañoo xeex woon pour défendre seen bopp loolu laa si jublu woon ay yëpp pour loolu la fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur wuute wuñ ci man ak yow xam naa ne yàlla moom lim bëgg mooy nit ñi nekk ay jullit waaye nag da leen jox seen xel bàyyi leen ak seen bopp seen xurriya ñu tànn ñoom ñu leen neex ñoo xam ñaa ko ne ji dégg nga kon yàlla daf jox na leen xel tegal leen ñaari yoon yi léegi ne ñoo xool bu leen ci neex waaye nag bu ci nekk wax na la ca nekk bii yoonu yiw la bii beneen yoon la waaw tëkku la boo xam ne bii ku ko dégg da nga xam ne même boo tànnee beneen film da nga xam ne sa bakkan ak àdduna moo la ci dugal waaye xam nga ne boobu gënut donc yooyu yëpp pour loolu la mais loolu li tax ma wax ko mooy diggante jullit ak yéefar xëcc mu ñëw waaye koo xam ne kii ñëw na ba dugg ba pare génnaat ba mu génnee dérangé wul dafa génn jàpp njàmburam dem topp leneen lu muy topp kooku lislaam royu ko royluwu ko maa ngi xaar nag sa leeral xam naa ne ne nga yaa ngi ñëw leeral ko waaw. jërëjëf Serigne Babacar Diallo li ma wax ne ku murtad ci lislaam atte mooy rey fan laa ko jëlee alquran wala hadis wala ci waxi borom xam-xam yi tabaan ci taarixul islam borom xam-xami lislaam yi bind taarixam ak téere yi hadis yi jàngale waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi lañ jëlee loolu te lu ci ne daañ la wax fu mu bàyyi ko waaye ma njëkkee leeral ne lii mbokk mi Cheikh Baba Diaw wax ne dafa jàppoon ne ku jullit ñi la ñuy wax waaye xeex ak yéefar yooyu beneen affaire la déedéet ku xam lislaam waroo xalaat wala ngay laaj naan atteb lislaam moom ci jullit rek lay yem wala dana laal ku dul jullit atteb lislaam képp kuy dund ca suuf sa day dal ci sa kaw ngay jullit nga doon la neen loolu kenn du ko werante kenn du ci sikk sàkk même yéeféer bu dundul ci suufu lislaam léeg-léeg mën naa mbëkkante wala mu joteeg lislaam atteb yàlla may jullit ñi ñu dal ci kawam xeex ak moom buñ ko mënee rey ko loolu defe naa ne leer na kon atteb lislaam moom buñ ko waxee mooy atteb lislaam ba ci murtad nii ñu toll ki murtad kay buñ koy rey kooku doonatul jullit ab njabarkat bu waxtaan wi guddee mën nañ caa yegg danañ ko atte rey ko te bañ koy rey dañ koo jàppewul ab jullit kon atteb lislaam day laal jullit waaye day laal kudul jullit Baba Diaw mii yàggul ak kudul moom Cheikh Dramé wax nañ fi ay yoon yahud yu yonantu bi atte rey leen ca Madina ndax ñooñu ay jullit lañ lu tax mu atte leen aywa léegi buñ ñëwee ci murtad atteem ci lislaam dañuy dellu ci taarixu yonante bi kan moo njëkk murtad ci lislaam man ki ma xam ci sama gëstu ne mooy ki njëkk murtad ci lislaam mooy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Jahsh moo doon borom këru sayidatuna ummu Habiba radiallahu anha moom dafa bokkoon ci diine nisraan gannaaw bi yonentu wootee mu dugg ci lislaam bokkoon ci ñi gàddaay dem Habasha ba mu fa demee mu murtad fa ab sëyam ak ummu Habiba tas ngir murtad googu kooku kenn attiwu ko ndax foofu mu nekkoon nekkul ci suuf soo xam ne attey lislaam a nga fay daw lislaam moo ko yilif nekkul woon Madina waaye ñeneen ñoo xam ne murtad nañ Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh di mbokkum Seydina Usmaan ibnu Affan ci namp kooku dafa nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina bokkoon sax ci ay bindkatam daal di murtad ba mu murtadee dafa daw dem Makk lu tax mu daw mooy bu toogoon dañ koy rey dafa murtad rek daal di daw dem Makk ba fatxu Makk bokk na ci benn yu yonentu waxoon ne ku leen gis rey leen xam nga Makk barab la bu ñu warmaal am na yoo xam ne kenn sañu ko fa yàlla mayoon yonent bi mu fatxu ko waaye kenn waru faa xeex ci lu dul loo xam ne ndigalul yàlla la comme ni mu ko amee woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi ànd ak loolu yëpp noonu na ñii moom même buñ demoon jàpp ci miiru Kaaba gi buñ jàppoon ci ridoy Kaaba gi buñ leen fa fekkee nañ leen rey Abdullah ibnu Abi Sarh mi ci la bokkoon te ñaawteefam mooy dafa murtadoon daw gim daw rek tegtal ne bu toogoon dañ koy rey benn ku ñuy wax Abdullahi ibnu Qatal kooku it kadalika lii la def dafa murtad dawee ci jullit ñi booba ñu ngi Madina daw dem Makk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neenal deretam kooku gis na ko rey doonte fekk nañ ko ca Kaaba ga dañ koo fekk mu langaamu jàpp ci ridoy Kaaba gi teewul rey nañ ko
sayiduna Ammar ibnu Yaasir radiallahu anhu moom la bindukatu taarix yi lëngal ne mooy ki ko rey. lan la def mooy dafa murtat ñi nga xam nag dañuy weddi atte murtat danañuy wax fii wax ju am solo ju mat leeral mooy jëmm ji yemul ci murtat jëmm ji li xew mooy dañ koo yónni woon moo keneen ci saxaaba yi kooka ànd ak ab jaamam bañ demee ci yoon mu ne jàmba toggal ma nangam daal di tëdd nelaw ba mu yeewoo fekk jàmba toggut loola loolu la ko meree daal di koy rey ba noppi murtat daw dem mag kon ñii dàq atte murtat dañuy wax ne rey gim rey jaam boobu moo tax yonentu neenal deret ne nañ ko rey waaye du murtat gi waaye déedéet buñ fàtt ne alquran la ñu waxoon mooy al xurru bil xurri wal abdu bil abd borom xam-xam islam wuute wuñ ci ab jogor te moom as gor la bu reyee ab jaam kam rey jaam la kenn du fayu ci moom te yonentu joxe na ndigal ne nañ ko rey nañ ko kon lu waral rey gi mooy murtat gi amul la ne ba tey ñi weddi atteb ku murtat ci l'islam te mooy rey danañuy wax ci qadiya Abdullah ibnu Qatal bi di wax ne moom dafa amoon ñaari jaam yu jigéen yoo xam ne dañ doon ŋàññi yonentu yàlla Muhammad ci ay way moo tax yonentu digle ne nañ ko rey moom ñaari jaam ya waaye wax jooju wérul l'islam diine ju maandu la bu fekkee ay jaamam def nañ lu leen l'islam bi reyee moom l'islam du ko rey ngir ay jaamam ñoo def nangam kon rey ga da doon day yem ci ñaari jaam ya waaye sax bu ñu leen nanguloon wax jooju it teewul kon Baba Jaw dana nangu ne kon kii ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a rey maanaam wax jooju doonte demeewul noonu bu demee woon noonu it dana saxal ne kon kii ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte mooy rey te kooka it bu waxtaan wi yegg guddee mën nañ caa yegg dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a war a rey mooy kii ŋàññi yonent bi wala muy ŋàññi borom bi subhanahu wa taala ñii dàq murtad ba tey am na xissa boo xam ne te mooy benn arabi yu ca Madina bu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqil nii bayati ci beneen riwaaya xadis bi da nga ko fekk ci saxiixayn benn arabi yi ñëw na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa ñëw jaayanteeg moom feebar bu métti dal ko mu xëy ñëw ne yonent bi aqil nii xàccal ma sama jaayante gi yonent bi ne ko déedéet mu defaat ko ñëwaat yonent ne ko déedéet ba muy ñett yoon waaye wax ji foofu la yem ñii dàq murtad nag dañuy wax ne kon kii dafa murtad waaye kii murtatul ak jaayante la doon xàccalu te defu ko yonent bi nangulut ko loolu moo tax foofu mënuñ fee langaam kon lii mbir tey mbir rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ndigalu rey ko murtad ñu rey ko muy Abdullah ibnu Qatal moomu waaye am na keneen koo xam ne mbokkum Seydina Ousmane ibnu Affan la ci nàmpal muy Abdullah ibnu Saad ibnu Abi Sarh moom it dafa murtadee Madina daw dem mag daw gi li koy waral toujours mooy bu fi toogee dañ koy rey moo tax day làqatu ba dem ñu door a xam ne sax ne kii murtad na dellu na ci yéeféree kooku ca fatu Màkka yonentu nee na loon na deretam ne gaañi ku ko gis na ko rey waaye mu def pexe dem làq ci Seydina Ousmane ibnu Affan Seydina Ousmane bàyyi ba coow yaa xeex ba mbir yee lépp féetee boor mu nëbb ko ba indi ko ci yonent bi daal di koy fat ñaanal ko njéggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal ko mu tuub dugg ci l'islam ba faatuwaat ci l'islam kooku nag dañ ciy jàng lu am solo mooy ku murtat dañ ko war rey waaye du càgge ne ba mu murtatee lañ koy rey déedéet dañ koy muñal tuubloo ko diirub ñetti fan bu tuubee ci diggante dañ koy bàyyi kii nag gis nga biñ ko jàppee ca saasa dafa tuub moo tax ñu bàyyi ko kon ci gàttal ñaara ngi noonu kenn ki murtat na yonent bi neenal deretam rey nañ ko ngir daa murtat keneen ki murtat na te ñoom ñaar ñëpp dañoo daw yonent bi neenal deretam bañ demee njëkk ñu koy jàpp mu dem ci mbokkam Seydina Ousmane moo ko fat làq ko ba indi ko yonent bi jégglu ko yonent bi nangul ko làq gam ko làq mu jéggulu delluwaat ci lislaam ñu door koo bàyyi waaye ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam ci fanam yu mujj al aswadul ansi dëkkoon ca yaman yonent bi dafa yónni woon sayiduna aliyun ibn abi talib sayiduna xaalid ibn walid ñoo fa njëkk tasaare lislaam gannaaw ga yónni na fa sayiduna muaz ibn jabal ak abu musa al ashari bu dee juuma ci li may wax ñu yaatal fa lislaam bay yaman yëpp dugg ci lislaam daanaka
ginnaaw gi ci mujjug dund yonent bi am jëmm ju murtat yemu ca woote ak nubuwa muy al aswadul an si moom nga xam ne turam dëgg-dëgg mooy abhalatu ibnu kaab kooku bi mu murtadee yonent bi dafa joxe ndigal ña nekkoon yaman nañ xeex ak moom ak ñam àndal te ñam àndal dañoo murtat ndax yaman l'islam maasale woon na ko ci jamono jooju mu am doole ak mbooloo moo xam ne jullit ñi lottoon nañ ci xeex ak moom waaye def nañ ay pexe jaar ci soxnaam ba fekk ko ci biir néegam fekk soxna sa nandal na ko sàngara mu daal di ñu rey ko ci la lislaam door a taxawaat ca yaman gis nga kooku bi mu murtadee woote ak nubu wax ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ndigalul nañ dal ci kawam xeex ak moom naka noonu Musaylimatul Kaddaab mi gën a siiw ci buntu boobu kooku àndoon nag aw nitam ci délégation ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam duggoon nañ ci lislaam doonte wax nañ ne moom gisul yonent bi wala duggul ci lislaam lu mën a xew rek gannaaw gi woote na ak nubuwa bu dee duggoon na ci lislaam murtad na woote nubuwa bu dee duggul woon woote na nubuwa waaye ba mu wootee nubuwa ña ko toppoon mbooloo lañ mu baree bari moo xam ne ñi ci ëpp ay jullit lañ woon bind na leetar yonent sallallahu alayhi wasallam yónnee ko di ko wax ne min musaylimata rasulillah ila muhammad rasulillah waxtu caaanam yooye te yonent bi tontu ko min muhammadin rasulillahi ila musaylimatal kaddaab waaye ñaar ñoom yónni woon leetaram ya boo demee ci albidaaya wa nihaaya ibnu kathir wala nga dem ci siyaru a'laamin nubala imam az-zahabi da ngay fekk ne ñaar ñoon yoon ba yonent bi jàngaloo leetar ba xam la ca nekk dafa leen laaj ndax ci li mu wax ni gëm ngeen ko ñu ne ko waaw muy leen diplomatie mag ci waxin diplomatie moo laajul ñuy rey ay ndaw ñoo xam ne dañ leen yónni ci diggante ay kilifa waaye bu fekkoon ne yonent yi sañ nañ leen a rey danaa leen rey yéen ñaar la darabtu a'naaqukuma lawla anna rusula la tuqtal la darabtu a'naaqukuma bu fekkoon ne ndaw yi muy ñi ñu yónni duñ leen rey kon yéen dama leen rey ñooñu lan lañ def mooy dañoo murtat ànd ak Musaylimatul Kaddaab mbooloo mu bëri ma àndoon ak Musaylimatul Kaddaab nga xam ne lenn ci mustashriquun yi sax dañuy wax ne yonent bi jamono ji muy faatu Musaylimatul Kaddaab ba ko ëpp mbooloo mi topp Musaylima toppul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye Sayyidina Abu Bakr Siddiq ba mu nekkee ci xilaafa gi bokk na ci lañ njëkk def mooy xurubu ridda taxaw jàmmaarloo ak ñoom xeex ak ñoom rey ci mbooloo mu baree bëri kon li ñuy xam fii mooy murtat rey ko murtat yonent joxe ne ndigal ñu di ko def ba wuy gi ne boromam ay saxaabaam continué ci ginnaawam waaye da ko wax ci làmmiñam ne man baddala diinahu faqtuluhu ak yeneen xadis yu bari yoo xam ne day tegtal ne ku murtat dañ ko war a rey loolu lañ bëggoon a indi foofu alhamdulilah oustaz Baba Diaw waaw kon aaya yooyu dëppoo nañ ci la muy tegtale yàlla tànnloo wut nit ñi bu leen neexee tuub leen bu leen neexee bañ a tuub waaye waxinu arab la woo xam ne wuñ xam la wax nga ci mujj gu wax ji nag ne kii dugg ci lislaam ba noppi murtad te dérangé wul kooku lislaam reylut ko waaye ki murtad di dérangé nag moom luy àtteeb lislaam ci moom. waaw su ko defee xam naa ne ni ma gisee waxtaan bi di demee dafa mel ni taxawuñu ci benn tomb pour tomb boobu leer léegi dégg naa ñaari mbokk yëpp ñi ngi junj ku murtad kii ne dañ ko warees na ko rey kii ne wareesu ko rey kon nañ taxaw ci tomb boobu xam naa ne pour mu leer Oustaz Aboubacrine Diaw yow mën ngaa ñëw gis naa fi ñetti audio yi Oustaz Souleymane Badiane Oustaz Aboubacrine Diaw mën ngaa ñëw laaj bi yow laa koy jëmale ndax ku murtad ci lislaam war nañ koo rey wala déet bu fekkee waruñu koo rey lan mooy addila yi. sëriñ bi xam naa ne bala maa gën a xaar bàyyi gars yi ñuy xaar lu bari ma ñëw sa premier audio bi laa déglu bay dugg ci deuxième bi arrêté ko ma ñëw ci li nga wax ci ne l'islam atteem yemalewu ko ci jullit ñi rek yemal na ko ci yéefar yi ba fu yéefar mën a nekk sax ak fu mënti nekk rek atteem dafay egg léegi rek nee nga que murtadoon ci fële ca Habasha l'islam yeneen tibara yu ko ndax mi ngi woon feneen kon xam naa ne atteem l'islam daa eggul foofu comme ni nga ko waxee woon bu njëkk bi boobu benn la beneen bi ci des mooy nee nga Abdullah ibn Jahsh moo
murtadoon loolu de man mosuma ko gis Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhu mosuma dégg ab murtadam mosuma ko gis ci taarix dama nga seetiwaat Ubaydullah ibn Jahsh frère Abdullah ibn Jahsh kooku moo murtadoon Ubaydullah ibn Jahsh waaye Abdullah ibn Jahsh musul murtad boobu beneen la beneen bi ci des nee nga yow fi nga gisee ci ne murtad dañ koy rey ci waxi borom xam-xam yi ci fi nga gis ci taarix ak yooyu mais bàyyil waxi borom xam-xam yi ak taarix su fekkee ne yàlla moom nanguwut yonent bi nanguwut bàyyil ñooñu nee nga comme ni ñu waxoon léegi ci àtte bi lislaam ci ñëpp waaw lislaam àtte mën naa dem ci ñëpp waaye nag dama ne man bi may wax dama ne ci sunu mawduu bii ñuy wax man ak yow niñ ko xaydoo boolewuñ ci ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci biir lislaam suñ ci boolee murtad lislaam du ko dugal ci boppam ndax dafa dugg ba pare génnaat waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñëwaguñ xam na lislaam accueillir leen bokkul ci suñ mawduu comme niñ ko xaydoo loolu tax ma ne duñ dugg ci côté boobu buñ ci duggee dinañ ci wax almuhim te foofu yaakaar naa def nga fi benn jaxase ci diggante ki nga xam ne demoon na xabar beneen bi ci des yaa ngi wax ne Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarah ba nga xamee ne dafa murtad daw nga ne yonent bi da ko bëggoon a rey moo tax bu daw après nag indiwaatal nga ko lay ba pare na lay bi wërut moo ko Abdullah ibn Qatar ci moom it indil nga ko lay ba pare na lay bi wërut wax na Ammar ibn Yaasir moo ko rey ñu ñëw ci loolu. waaw Oustaz Souleymane xam naa dama lay may pour nga diglu audio boobu Oustaz Aboubacry mujj wàcce léegi bu ko wàccee rek bu fekkee am na loo ciy tontu nga tontu ko ci bu fekkee dëppoo nga ak moom ñu ñëw ci sunu laaj insha allah. waaw sëriñ bi comme ñëw ci loolu rek moo di ne gis nga amul benn xadd boo xam ne bii xadd la min xuduud nga xam ne yonent bi jëlee na ko sunu borom nekk loo xam ne lii ñu utal xadd la bu yonent bi di négocier ak kenn nit ki bu njaaloo ba iqraar ko amul kenn ku mën a négocier ak yonent bi ba du ko caw ku sàcc ba war a dagg loxoom amul ku yonent ku mën a négocier ak yonent bi ba du dañ dagg loxoom ku tuumaal nit ci njaaloo gi demee noonu amul kenn ku mën a négocier ak yonent bi ba duñ ko caw ñeent fukki yar yi mënul nekk kon su fekkee ne rëdd dafa bokk ci yooyu amul kenn ku mën a négocier ak yonent bi ba duñ rey kooku waaw Zayd bi mu ñëwee di ñaan njëkk yonent bi ci benn xadiya ànd na ko yonent bi baax nee na ko su fekkoon na Fatima mii moo def loolu moom moo sàcc damay dagg loxo waaw kon amul négocier kon su fekkee ne Ousmane ibn Affan moom moo ñëw négocier la Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh yonent bi bàyyi ko day wane ne kon lii xadd bi du xatlu ndax su fekkoon ne xatlu mooy xaddam kon yonent bi du nangu négociation bi ba di ko jéggal wala muy nangu njekk ba di ko jéggal ndax yonent bi du jéggale mukk ci loo xam ne lii yàlla teg na ci xadd kon loolu mooy wan ne loolu amut kon nag Abdullah ibn Sarh bi ndax murtad bi rek moo taxoon ñu bëggoon koo rey wala boog moom moo ragal daw na dañ koy rey wala boog am na leneen lu nekkaat ci biir leeraloo loolu te wutal nga ci ay lay beneen Abdullah bi ngay wax ne moom it dañoo wax ne dafa reyoon jaamam nga layal ko ne ku rey jaam duñ la rey ci jaam déedéet nit ku nekk ka nga rey nit ku nekk ka nga rey nit ku nekk bu reyee dañ koy rey moom ci rey moom dañuy rey al xurru bil xurri patron bu góor bu reyee patron bu jigéen bu reyee beneen patron bu góor dañ koy rey ci kooku su reyee
ku ko féete bu reyee ab surgaam bu góor dañ koy rey moom it ci kooku. wal unsa bil unsa jigéen moo xam patron la rey moroomu jigéenam boo xam ne patron la dañ koy rey moom ci rey. jigéen boo xam ne bii dafa rey moroomam boo xam ne bi surgaam la comme surga la comme moom dañ koy rey ci kooku mu rey. jigéen boo xam ne patron la rey surgaam boo xam ne bii jigéen la dañ koy rey moom mi rey. alxurru bil xurri yow yaa ngi jël baatu jaam gor ak jaam déedéet di ci martaba lay wax ki féete kaw ak ki féete suuf ndax bu ñëwee ne alxurru bil xurri wal abdu bil abdi indi wal unsa bil unsa kon kay jotul muy indi wal unsa bil unsa mënoon na alxurru bil xurri wal abdu bil abdi rek ndax bu ci nekk mën nga ñëw santi góor ak jigéen waaye wal unsa bil unsa bi moo lay won ne la kon ku nekk ca nga rey boo reyee yow mi rey yow la ñuy rey ak koo mënti rey nag boo reyee ku tolloo yow martaba yow la ñuy rey boo tolloo ku la gën a suufe martaba yow la ñuy rey moo xam góor nga rey wala jigéen nga rey wala ku féete suuf nga rey wala ku tolloo yow martaba nga rey. kon nag moom mii nii rey gi nga xam ne reyoon na ko ab jaamam ci loolu lañ ko waroon a reyee waaye nekkul ci li murtad ndax moom moo rey ki def loolu lañ koy ki def rek moom ci moom la ñuy fay waaye naka la ñuy jëlee koo xam ne kii tooñut ñu bëgg koo jox keneen wala ñu indi taxawil ko ci yeneen affaire yoo xam ne yi fuqahaa yi ñoo ko wax te kii noonu xam naa al abdu ak milkul yamin yooyu danañ ci wax waaye am na ay mbir yu bëri yu ci nekk yoo xam ni boo ko kii daal bëri naa ay wax daal al muhim du suñu mawdu waaw baax na maa ngi déglu sa deuxième audio. waaw bismillah léegi mën nga ñëw indi say tontu boo paree Oustaz Aboubacry moom itamit ñu door a jëmale sunu laaj ci moom incha allah. waaw Oustaz Aboubacry jërëjëf gis naa ne daaji nga yu bëri ci Oustaz Souleymane indi woon léegi kon da nga koy may jox ko micro bi ba xam day daajaat li mu daajoon te nga daaj ko wala déet bu fekkee ne moom tamit daajaat na ko ba mu dëgër yow amaan nga àq ñëw bu fekkee da ngay dajjuwaat ak beneen marto wala da ngay bàyyi li mu daaj noonu ñu continuer ci yeneen laaj insha allah. alhamdulilah jërëjëf Oustaz Baba Diaw ci jubbanti googu damaa waxoon ne Abdullahi ibnu Jahsh daa murtad foofa ca Habasha loolu njuumte la lu rëy du Abdullahi waaye Ubaydullahi ibnu Jahsh mooy ka demoon Habasha di doom sax ci bàjjini Yonent bi sallallahu alayhi wasallam murtad sax kon damaa juum waaye Seydina Abdullahi ibnu Jahsh radiyallahu anhu wardaaw mësul murtad aywa loolu lu am solo la waxtaan rawat na ci diine njuumte lu gaar rek nañu koy jubbanti door a jàll. ginnaaw loolu ma ñëw ci audio bi mbokk mi Cheikh Baba Diaw wax naa ne atteb l'islam bu yaatee képp kuy dund ci suuf kilifteefam ci suufam yaa xam jullit nga wala doo jullit atteb l'islam day daw ci sa kaw moom 100% loo xewle lu l'islam lu ñu war a atte rek l'islam da lay atte waaye koo xam ne yaa ngi dund ci beneen suuf bu bokkul ak suuf ci l'islam yilif jamono mën naa waral nga mbëkkanteeg l'islam ba l'islam jox ndigal ay doomam te mooy jullit ñi ñu def ci yow nangam loola di àtte l'islam waaye waxuma la mukk ne l'islam day àtte àdduna yëpp l'islam bu ko manoon day yilif àdduna yëpp di ko àtte ndax moo ko tax a jóg waaye jullit ñi seen doole nag yeggul foofu kon waxuma la benn yoon ne l'islam day toog fi mu toog di àtte koo xam ne jotiwu ko loolu mustaxil la waaye wax gi nga wax ci audio bi ne asgor bu reyee ab jaam dañ ko war a rey loolu njuumte lu rëy rëy la lay mbir tey mbir rek mooy alxur bil xur wal abdu bil abd du ma fi taxaw yaakaar naa ne jàngkati fiq yi ñu ngi ci groupe bi xam nañ ne ab jaam bu reyee moroomu jaamam attem mooy rey waaye ab jaam bu reyee asgor attem ba tey mooy rey yooyu yëpp nag mooy bu dee ci tay te charte ya daje sofaan bi nag muy gor su rey ab jaam dëgg-dëgg wuruñ koo rey kon loolu benn la ñaareel bi wax gi nga wax ne
la in lam yantahi almunafiquuna wal murjifuuna fi l madina al murjifuuna fi l madina mooy ñoo xam ne dañoo murtad ba noppi di déranger l'islam di wax lu yàq. waaw loolu iqraar la kon yow nangu nga ne ku murtad ba noppi téyewul aw làmmiñam waaye ma ngay wax wala ma ngay nos ay pexe yoo xam ne arrangé wul l'islam kooku dañ ko war a rey. kon kooku kaneen la koo xam ne bokkul ak ñaar ña nga waxoon ca njëlbeen gi ne ñoom dong lañ war a rey. waaye dëgg-dëgg nag lu tax ma ñëw fi mooy aay bi daa firiwul loolu. Madina mësta am ñu murtad nekk fa ñu bàyyi leen fa ñu doon ay murjifuuna te yàlla dafa wax lu leer la in lam yantahi almunafiquuna wal murjifuuna fil madinati. Madina ñett fa doon dund muy jullit ñu topp yoon yàlla Muhammad gëm ko saxaaba yi ak yéeféer yi ak munafiquuna mudabdabin nekk seen diggante. murjifuuna fil madina ay naafiq dong lañ ak ay yéeféer ñoo xam ne ay yahud lañ waaye amul woon ca Madina mësta am nag amul benn yoon ci taarixul islam ñu murtat di dund ak yonent bi ci biir Madina mu bàyyi leen. beneen bi ba tey njuumte lu rëy rëy la mooy atteb l'islam yonent bi kenn mënu koo ñaan kenn du ko tinu ba mu bañ koo atte. attey l'islam yi dafa doon ay xaaj dafa am atte yoo xam ne xaqi borom bi subhanahu wa taala la am xaq yoo xam ne xaqi keneen da caa aju. am na atte yoo xam ne shafaa mën na caa am waaye am yoo xam ne shafaa mënu cee am masalan xasfu borom xam-xam yi wuti nañ ci bu dee ki ñu xas moom jéggale na xaasif bi te mooy ki xas li gën a wóor mooy kenn dootu ko gëtan ndax ka taxoon ñu koy gëtan moo ko baal. beneen bi mooy koo xam ne dafa rey nit xataa même bu ko tayoon kooku mbokki kii ñu rey bu jéggalee doonte dem nañ ci yonent yàlla Muhammad indi kii dafa rey kii ci tay dañ ko war a rey ay mbokkam ne ñun jéggal nañ ko kooku kenn dootu ko rey dañ koy jéggal hada muttafaqun alayh fa man ufiya lahu min aqihi shay'un fa ittiba'un bil ma'ruf wa adaa'un ilayhi bi ihsan. naka noonu ku murtat atteem ci lislaam Baba Jaw mooy dañ koy tuubloo diirub ñetti fan. kon kooku même bu ko Seydina Ousmane indiwutoon mu defoon pexey boppam ñëw ba ci yonent bi rek xamal ko ne damaa murtatoon léegi tuub naa dëgg-dëgg dañ ko war a bàyyi kenn du ko rey. kon da ngay jaawale atte yoo xam ne bu xasee àgg ci tribunal l'islam shafaa amu ca ak yoo xam ne shafaa da ci am l'islam nangu ko loolu nag njàngum fiq mu xóot la laaj. beneen bi njuumte la lu feeñ ci wax ji ma jubbantiwaale ko mooy Cheikh Baba Jaw bi mu wax ci koo xam ne dafa rey ci njuumte nee na mën ngaa joxe diya wala nga kafaara déedéet loolu njuumte la da ngay boole ñaar yëpp wala amul foofu da ngay boole joxe diya ak kafaara. waaw sëriñ bi xadiisul aaraabi boobu nga wax boobu de aaraabi yi moom ci li ñu gis nañ ne moom murtad na génn na Madina waaye delloo ma sama jaayante waaye loolu jaayante lan la jaayante ak yonent bi lan la war a doon sëriñ bi lan la war a doon waaw at kay mënoon doon lenn lu dul nekk jàppante moom loxo rek nekk ci lislaam jaayante da mooy jébbalu waaw mooy loolu mooy li wér te li gën a wér mooy kooku génn na tal nga ko lay aussi ki ngay waxaat nag na ca Yaman moom moo murtadoon ànd ak wala boog sax moo doon woote lam doon woote ànd ak nit ñu bëri kooku koy wax naa la ko samay audio nee naa la kuy déranger kuy yàq moom ak Musaylimatul Kazzab ñoom ñëpp ñooy bokk parce que ñooñu dañoo nekk ñoo xam ne ñi même fekkoon na dañoo nekk ci lislaam génnaat ba pare dañuy indiwaat fitna ñoom Musaylimatul Kazzab ak Abhala Diini ak al-Murtaddiina ñu Aboubacar doon xeex ak ñoom ñëpp ñoo bokk benn qadiya dañoo génn ci l'islam ba pare di déranger l'islam di xeex l'islam di ko yàqal di ko kii ñooñu nag ñoom ñooñu xam ne ahlul xiraaba lañ bokk ahlul murjifuuna lañ bokk ñooñu alquran tudd na leen waaw la in lam yantahi al munafiquuna
walladina fi qulubihim maradun walmurjifuuna fi lmadinati la nugriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aynama suqifu uxidu wa quttilu taqtila. kon murjif ñun ñëpp ay ci dañuy déranger di indi ay problème di indi ay fitna di yàq ci l'islam looloo tax. mais buñ jàppoon seen jaamur kenn du leen rey. innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yasauna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw taqatta aydihim wa arjulahum min xilaaf aw yunfaw min al ardi. ñooñu tam la même chose dañuy déranger. képp koo xam ne dangaa génn ci l'islam jàpp seen jaamur kenn du la rey. yàlla waxu ko yonent bi waxu ko. ñi ñuy rey mooy ñi nga xam ne dañuy déranger. Musaylimatu de Kazzab da doon déranger da doon indi fitna da doon yàq façade la doon def. Abhala boobu noonu la doon def la même chose. Almurtaddiina noonu lañ doon def la même chose. waaye ñi nga xam ne dañoo yoon mais xoolal xisatu Sa'laba ibn Haatib bi nga xam ne moo ñaanoon yonent bi ñaanal ko mu am wërsëg bu bëri. yonent bi ñaanal ko mu dem ba nga xam ne mënatul julliti julli juróom ak yonent bi dem ba xam ne mënatul julliti sa àjjuma ak yonent bi. kooku dem ba nga xam ne yonent bi laaj na ko azaka mu bañ joxe azaka donc kooku mooy weddi na benn rukn min arkaan islam. kooku luñ koy mën a jàppee murtad lañ koy mën a jàppee. est-ce que yonent bi rey na ko? yonent bi reyu ko, Aboubacar reyu ko, Omar reyu ko, joxewut azaka nekk ci la nekk. waaw kooku kon parce que dérangé wul moom dafa dérangé wul nekkul murjif nekkul mufsid. waaw nekkul koo xam dafay indi fitna yooyu ci l'islam wala muy ŋàññi wala muy def ay affaire. kon ñooñu kenn du leen rey. waaye koo xam ne kii nag da ngay déranger di yàq di def ay kii moom comme genre ñii nag ñooñu dañ leen di rey. waaw audio boobu dama cee bëggoon a ñëw ci ñaari tomb ndege ci benn bi laa ñëw. benn bi mooy arabi bi Baba Diaw nee na dafa murtad. déedéet murtadul. dellul ci téere xadis yi nga gëstu jiwaat. arabi bi ñëw na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam aqil ni bayaati fa aba yonentu bañ sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwaat waxaat ko yonentu bañ mu ñëwaat waxaat ko yonentu bañ fa xarajal arabi yu mu génn. waaye ana fan la saxee ne moom dafa murtad loolu wérul. beneen bi mooy Cheikh Baba Diaw xissatu Sa'laba ibnu Haatib boobu ngay wax ne dafa ñaan lu yonentu ñaanal ko mu am alal ja bari mu laaj ko asaka mu bañ di ko laaj asaka mu bañ ba wuy ji boroomam Seydina Abubakar ñëw di ko laaj asaka muy bañ wala ni nga ko waxee noonu daal xista boobu wérul. loolu jàngkat yu ndaw yi miin nañ ko ñu bari ci ñoom it jàpp nañ ne lu wér la ndax yàgg nañ koo dégg xëy na wala yàgg nañ ko gis ci am mbind di ko jàng. waaye nag boo ko peesee ci peesikaayu xam-xam da ngay fekk ne wax ju doyadi la wax la joo xam ne ju wérul la. amul benn riwaaya saxiixa amul benn sanad bu dëgër boo xam ne moo koy dëggal te bu wéroon saxit nag dëgg-dëgg du mën a saxal dara du jariñ dara ci lii ngay wax. bu ko jotaay bi laajee wala beneen jotaay ñu ñëwal la ci atteeb l'islam ci kooku nga xam ne dafa bañ a génne azaka. kon yaakaar naa ne mën nañoo jàll ci beneen tomb ñu indil la keneen koo xam ne it atteeb l'islam ci moom mooy dañ koo war a rey. gannaaw boo nangoo kii Cheikh Baba Diaw wax na ko waxaat ko ay yoon ku murtad di déranger dañ ko war a rey comme Aswad Ansi moo ko waxal boppam te ñaar la doon wax ci njëlbeen kon léegi wax na ñett. man nag damay wax ne waxuma sax ku murtad di déranger bañ a déranger ku murtad mutlaqan ci biir suufu l'islam buñ la jàppee dañ lay rey ndax mboolem ku murtad ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam daw nga dem yonentu neenal na sa deret ne buñ la jàppee buñ la gisee nañ la rey. ñam murtad te yeneen dëkk joxe nañ ndigal nañ dal seen kaw xeex ak ñoom sahaaba yi jëfee nañ ndigal loola fexe nañ ba rey al aswadul anasi waaye xeex nañoo Musaylimatu Kazzab rey ko rey ña murtadoon ànd ak moom ba mu des ña yàlla nammal tawfiq ñu del siwaat ci l'islam. kon mën nañoo jàll ci beneen tomb ñu indil la keneen koo xam ne it atteem ci l'islam mooy dañ koo war a rey. waaw ci la fi déglu naa sa audio bi jërëjëf. waaw nga ne murjifuuna ci Madina munaafiquuna yi la lu ko wuuteeg li ma wax munaafiquuna yi foo leen di boole ci jullit ñi nga leen di boole yàlla da boolewu leen ci jullit te boo demee ba ca fin ba tam fu muy dugal yéefare la leen di dugal innal munaafiqiina fi darakil asfali min an naar kon ñooñu lañu leen mën a jàppee boobu benn la beneen bi ci des mooy
atte bi yàlla bi ngay wax naan shafaa ak jéggale ak tuub yooyu bokkuñ de sëriñ bi ci sama gis-gis loolu bokkul du ma la wax mukk na da juum nga comme li may wax waaye man sama gis-gis moo di ne yonent bi am na shafaa am ay gis nga àtte bi yàlla moom yonent bi moom da ci masla te dafa am ay xudud yoo xam ne yi yéena ko teg te yii nii dafa am ay xadd yoo xam ne dafay am uqubaat yoo xam ne moo ci tegal ko ay sart bu dee rey la tegal ngeen ko ay sart kañ nañ war a rey ak kañ nañ bañ a war a rey foofu bu ñuy jéggalee kooku yonent bi yoonam nekku ci shafaa amu ci de yoonam nekku ci ku rey mu ñëw naan day shafaa ak yoonam nekku ci ça dépend ci ki rey ak ñi ñu rey ñoom ñooy lijjanti seen mbir buñ jéggalee ñu joxe diya mu jeex waaw kooku lislaam moo ko àtteel boppam bu dee ci yeneen yi nga xam ne lislaam nangu na nga tuub ci boo tuubee mu jéggal la rey bi murtad bi ngeen wax yéen yéen a wax ne ku murtad dañ lay rey yéen a wax ne tim ku murtad comme li nga wax léegi ne dañ koy tuubloo 3 fan kon tegal ngeen ko charte pourtant sax loolu ci ñi nga ànd ak gën nañoo yaatal ndax nee nga 3 fan mais am nañu xatal sax am nee nañ kenn du ko tuubloo dañ koy rey ci saa si am na ñu ne dañ koy tuubloo weer am na ñoo xam ne dañ ne dañ koy tuubloo dëxër duñ ko mas a rey dañ koy tuubloo tout le temps ba muy tuub wala mu ñàkk tuub loolu yëpp am na ci mbir yi kon 3 fan yooyu ñenn ñoo ko ci wax kon tegal nañ ci ay charte waaye nag su fekkee na xadd la boo xam ne bi bokk na ci xuudud yoo xam ne lii mooy uqubaam rey charte bi moom day mat rek bu charte bi day mat mbaa ñu rey ko waaw kon nag léegi nag man nag d'accord ma sax charte di ci am d'accord ma sax charte di ci am di ko tuubloo ko affaire yooyu yëpp laa d'accord rey ci boppam moo ci judd am mutlaqan waaw loolu rek laa la ci doon wax maa ngi ñëw déglu sa deuxième audio bi. waaw xam naa ne diglu naa seen ndéggat yi parce que bëgguma indi beneen laaj fekk ne diglooguma seen ndéggat yi diglu naa ko ma ñëwaat ci laaj boo xam dama koy jagleel kenn ku nekk si yéen ñaar insha allah. waaw xam naa Oustaz Aboubacry Diaw laaj bu mujj bi ci tomb bii nii mooy ku murtad waruñu koo rey ndax lan ci tënk koo xam ne nii génn na ci diine l'islam waruñu koo rey nga ne dama bëgg nga tënkal ma ko rek waruñu koo rey ndax nangam ak nangam ji moo tax waruñu koo rey même bu dee 1 minute sax mu tënk ñu jàll ci beneen tomb insha allah. waaw xam naa naka noonu Oustaz Souleymane lañ lay laajee laaj boobu xam naa ne tomb bi yaakaaruma ne bu ñu ko génnee dugg ci beneen ba tamit dina xaw a doy waar te bii daanaka mawdo bi mën nañ koo yemale ci tomb bi ndax mi ngi bëgg a guddi comme ni nga ko waxee te daanaka léegi tey mu ëpp 1 heure de temps laaj bi ñuy laajaat fii ci tënk rek mooy ku murtad comme li ma laaj Cheikh Baba Diaw ku murtad war nañ koo rey ci lan même bu dee 1 minute sax baax na war nañ koo rey nga ne waaw léegi lii ak lii moo tax ñu war koo rey. ndiwuma fi ñett de ñaar ba léegi laa fi am ku rey nit ak xiraaba dafa yaatu jàngal aaya bi innama jazaau alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yasauna fi l ardi fasadan fasad déranger kay fasad kay façon déranger yépp la wax ma fi ñett de ñaar laa fi wax ba léegi waaw xiraaba mooy yaatu murtad nga ba pare di déranger def fasad boobu nag mooy fitna yeeg dérangement yeeg yooyu ngay def ci l'islam ba léegi ñaar laa wax waaw kii boobu ma indi nga ne wérut waaw loolu sa gis-gis na ok parce que yàgg nga fay wax loo xam ne du ma iqnaa du ma ci d'accord du ma ko gëm mais du ma la wax wérut waaw parce que xam naa ne loolu nga gëm waaw man xisa boobu gis naa ko loolu am na benn bi ci des moo di enradio boobu yow wax nga fii léegi ne
laaj na bay am ñett yoon yeneen bi faale ko mu génn kon lu muy génn doye ku gedd dem génn kay mooy la nga doon laaj joxuñ la ko koy yow gedd nga ko dem nga sa yoon déglul ni nga waxee wax bi yow doon saxal nga ne ci fa xaraja boobu nga wax xaraja dem na fan la xaraja Madina boobu nga bañ a tudd tim ci la bokk ci wax bi la bokk génn Madina dem yoonam kon gedd na lislaam gedd Madina dem yoonam kon kay kooku sa waaye ci mafhum bi ñuy déggee ci sa kàddu rek non saxal nga ne kii na murtad na licence daal ci gàttal dugg nañ ci wax yu bari ci indi ñi nga xam ne sunna nangam léegi nañ ñëw ci li nga xam ne moo gën a wér ci wax yi muy waxi sunu borom subhanahu wa taala gannaaw bu ma dégloo Cheikh Jibril ba pare ndax dégloo gu ma ko xaaral ma coupé déglu Cheikh Jibril moo paree ne indi la li ci yàlla wax mu nekk li gën a wér defee ñu jéem a xool nu ñu def loo ci waxaat nga wax ko. waaw Cheikh Jibril alhamdulilah bala maa ñëw tontu sa laaj bi ma sànni baat yu gàtt ci audio Cheikh Baba Diaw boobu mu mujj wàccee di wax ci àtte ki murtad Cheikh Baba Diaw ku murtad da ngeen cee wuute am nañu wax ne dañ koy ñetti fan lañ koy tuubloo am nañu wax lu ëpp ñetti fan am nañu wax ne dañ koy tuubloo ba faw kenn du ko rey maanaam am nañu wax ñooñu ndax dañoo amul ay tur ñan ñoo wax loolu wala bu dee ci téere nga ko jàng ndax téere boobu dafa amul aw tur lu tee nga mën koo tudd waaye li nga mujjee ne waaye man d'accord uma ci nangam yow sag d'accord wala sag bañ a d'accord lan lay peese fii sag d'accord ak sa bañ a d'accord loolu soxlaalut ñu xam nga li ñuy soxlaal mooy li ñu suñu diine jàngal ci laay profité tontuwaale laaju Cheikh Jibril Diop bi te mooy ku murtad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit murtad nañ ca jamonoom mu neena seen deret ne ku leen gis na leen rey ay nit murtad nañ ca Yaman mu bindulu leetar yónnee ndawam ya ko nekkuloon ca gox yooya ne leen nañ dal ci seen kaw xeex ak ñoom doonte aji murtad jooja mbooloom jéggi woon na dayo doole bëri woon na waaye def nañ seeni pexe ndax alxarbu xudaa ku ñuy wax Fayruuz def na ay pexe jokkoog soxnaas aji murtad jii di wooteeg nubuwa ba rey ko diggu guddi waaye yàlla xamal ab yonentam ne ko Fayruuz rey na Aswadul Ansi ca Yaman yonent bi xabaar ko ay saxaabaam fan yu néew lañ ci teg mu wuyu boromam bañ ko laa bam ne rey nañ Aswadul Ansi ñu ne ku ko rey mu ne Fayruuz faaza Fayruuz Fayruuz mi ngi wax nag radiyallahu anhu rayoon Aswadul Ansi bu ko jaawaleeg Fayruuz Abadi waaye bu ko jaawaleeg Fayruuz majus bu bon ba rayoon Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu kon yonentu yàlla Muhammad moo joxe ay ndigal rey lu ñoo xam dañoo murtad Abdullahi moom nga xam ne mel na ni tudd aw turam xaw na laa jafe muy Abdullahi ibnu Xatal yonentoo joxe ndigal rey nañ ko waaye ña murtadoon toppi Musaylimatul Kazzab wax naa la ay ndawam sax bañ yegsee yonent bi jàngalul la Musaylimatu bind dafa leen a laaj ndax gëm ngeen kii li mu wax ñu ne ko waaw mooy leen bu fekkoon ne ay ndaw yu ñu yónni kenn du leen rey kon yéen damay dagg seen baat léegi dama leen rey ñooñu ci lan la leen yoon reyee ndax ay agresseur lañ ndax dañoo rey nit déedéet te lay mbir tey mbir sax bañuy xeex ak murtad ya ñaar ñooñu kenn ka rey nañ ko ci xeex booba kenn ka rëcc na waaye kenn ka rey nañ ko kon atteeb ku murtad jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale moo ko leeral ba noppi nag mu wax ko ci xadis boo xam ne bu wér la ba muy lim ñi nga ci xadis boo xam ne nam jàngalee ci fi marxalab jàngale lislaam tolloon mu tudd ñett ne ñii dañ leen di rey ci lislaam mu bokk ca at taariku li diinihi al mufaariqu lil jamaa ci beneen riwaaya at taariku lil jamaati al mufaariqu li diinihi waaye ci beneen xadis man baddala diinahu faqtuluuh loolu ay saxaabaam wéy ci Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu rey na ñoo xam ne dañoo murtat di jëf di wax waxi kéefér di jëf jëfi kéefér te loolu ay xadis la yu wér yoo xam ne du luñ mën a jam ndax boo ko peesee da ngay fekk ne wér na keñ. waaw Cheikh Jibril waaw wax nga dëgg mi ngi guddi te man mi xam naa ne waaw comme noonu rek
waaw bu ko defee li nga wax rek junj naa ko sama audio bu mujj bi li tax mën a la ku murtad kenn waru koo rey ndax yàlla moo ko wax ci alquran yàlla waxul fenn ci alquran ne ku murtad dañ koy rey ndax yàlla waxut fenn ci alquran ne ku murtad dañu koy rey yàlla waxul fenn ci alquran ne ku murtad dañ koy rey te tudd na ku murtad ci biir alquran loolu moo tax ma ne ku murtad kenn du ko rey bi fi njëkk mooy sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa man yartadit minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun dañ koy rey déedéet yàlla nee na fa ulaika xabitat amaluhum fi dunya wal axira wa ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun kooku daal sippi na ay jëfam yépp ci àdduna ak alaxira te bokk na ci waa safara dafay sax waaye waxu na nañ ko rey ci àdduna wa man yartadit minkum an diinihi ba benn la beneen bi ci des alquran ay wax de beneen bi ci des alquran su waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yati allahu bi qawmin yuhibuhum wa yuhibuna azillatin ala almuminin aizzatin ala alkafirin aaya boobu aussi mënoo cay gis fenn foo xam ne yàlla wax na nañ rey murtad man yartadda minkum an diinihi ku murtad ci diine ci yéen ki ci murtad ci diine est-ce que dañ koy rey waxu ko fenn aaya bu njëkk bi tim man yartadda minkum an diinihi fa yamut waxul fa yuqtal de fa yamut dafa dee yàllaa ko rey nekkul na dañ koo rey waaw dee ak ku ñu rey bokkuñ maata ak qutila bokkuñ beneen bi sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ne inna alladina amanu kon gëm nañ yàlla summa kafaru ñu weddi murtad nañ de summa amanu ñu gëmaat yàlla summa kafaru ñu murtadaat summa daadu kufran ñu gën a yokku nag seen ak yéefar ndax dañ leen di rey yàlla nee na lam yakun illahu li yaghfira lahum wala li yahdiyahum sabila du ma leen jéggal du ma leen teg ci yoon rey amu fa yàlla waxat ci alquran ne inna alladina irtaddu ala adbarihim min baadi ma tabayyana lahum alhuda alcheytaanu sawwala lahum wa amla lahum dalika bi annahum qaalu lilladina karihu ma nazzala allahu sanutiicukum fi baadi al amri wallahu yaclamu israarahum fa kayfa ida tawaffathum almalaika kon xam nga ne ko kenn reyu leen de ku leen rey malakul mawta leen rey fa kayfa ida tawaffathum almalaika kon ñii kenn nañ ci diine murtad nañ mais kenn reyu leen donc nag comme gis nañ ne yonente bi mosuñoo gis mu rey kenn ci li ñu gis ne yàlla waxul fenn ci alquran na dañuy rey ku murtad te aaya yaay ngi nii ci biir alquran fees fi dell di wax ñi nga xam ne dañoo murtad te reyuñ ci kenn lii moo tax mën a ku murtad kenn du la rey dañ lay bàyyeeg sunu boroom moo xam li muy def ci yow donte nag perte nga àdduna perte nga àllaaxira te safara ngay sax Cheikh Souleymane waaw ku murtad da ngeen ciy wuute kay boo gisee mu wax ko man sëñ bi yooyu li ma lay wax nii yaa ko gën a xam parce que lii may wax lii yow fa ngay jëlee ñoom ñoo wax lii lu ma siy tudd yow fi ngay jëlee gëm li ñu wax ba d'accord nag moo ku ma tot dañ koy rey ñoom ñoo wax ji moo tax xam nga lépp moo tax jarul ma koy tudd bëri nga loo fi wax ci ay mbir yoo xam ne waxoo fu mu jógee lan laa ci tudd mazahib yooyu ñoo ko wax te mazahib yooyu ñoo ko wax fuqaha mazahib yooyu ku ci nekk am na noo ko waxee lan laa ci lim kii la wax kii li la wax kii la wax lii la wax ñun nekkul fii di jàngale dañoo ñëw fii pour def suñu débat boo xam ne dañuy gàttal par audio nga wax ma wax mais nekkul fi pour di tafsir di indi fi loo xam ne day guddal moo tax ñuy gàttal nii boobu benn la beneen bi ci des moo di ne ñi nga xam ne da nga ne Musaylima da leen a yónni woon yónni nga leen laaj waaye yónni bi reyu leen
même buñ leen reyee ci ba ñuy xeex ak ñoom nee naa la ñooñu murtad yi taxul ñuy xeex ak ñoom xiraaba bi façade bi ñuy def moo tax ñuy xeex ak ñoom dégg nga li ma la wax bu baax a baax da ngay bañ rek Omar ibn Khattab ki ko rey nga ne nu mu tudd déggul bu baax ni mu ko waxee de laajte rek am na leen la wax sa audio bi bëggoon naa ci wax fàtte xam naa su ma ko fàttali ko wax la ko. waaw bu ngeen gisee ma dugalaat mawduu xiwaar bi damay fàttali Cheikh Baba Diaw bu fekkee yaa ko tànn te yaa ko tànn ndax ba mu duggee rek laajoon naa Babacar Diallo ca teel bu dee yaa tànn lii wala Baba Diaw ko tànn mu xaw rek moom tànnul yaa ko tànn ñaar lañ wax ne moom la lislaam raylu ñaari jëmm kenn ki mooy qaatilu nafsin bi xayri xaq ku rey bakkan ci lu dul xaq ñaareel bi mooy xiraaba léegi nee nga baatu xiraaba dafa yaatu wax ñu ñaata la comme yaatu na wax ñu kan ak kan la ñu boolante ko ak benn bi ba xam ñaata la ñuy am xiraaba ci istilaaxu boroom xam-xam yi ñuy jàngale fiqhul ahkaam xiraaba mooy koo xam ne dafa yor ngànnaayam muxaarib lañ koy wax maanaam mawduu bi sax nañ ko tëggee taxul mu am solo lool mënoon nañoo wax qaatilu nafsin wa muxaarib wala boog ñu ne qatlu nafsin wa xiraaba boog ku yor ngànnaayam di agressé di dog ay nit di jël seen alal wala muy wala muy dóor wala muy rey baat bi loolu lay tekki da nga koy firi waaye boobu nekkaan xiraaba dafa yaatu waxal baatu xiraaba ci wolof mooy lan yaatu na waxal ñaata ñoo ci dugg kan léegi buñ delloo ci aaya ba innama jazaau alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqataa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard ñi nga xam ne dañuy yàq ci suuf comme ni nga ko waxee bu dee baat bi dafa yaatu loolu moo la dugalal ku murtat gis nga ne dugg na waaye moo lay dugalal képp kuy saaga yàlla ak yonent bi képp ku féeteerlu di wax lu bon jëmee ci borom bi subhaanahu wa taala di wax lu bon jëmee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku atteb lislaam ci moom mooy dañuy dagg ab baatam dañ koy rey moo lay dugalal saaxir njabarkat mooy ki gën a mën a yàq ci kaw suuf njabar nag danañ taxaw foofu tuuti wax ne ndax dañ koy rey borom xam-xam yi am nañ koy wuute duñ ci guddal waaye njabarkat bi nga xam ne sa dëgg njabarkat la mën naa njabar mën naa toog fa mu toog la borom jaasi di def ci doole moom mu di ko def ci ay pexem mën naa toog fa mu toog di lor ay nit di lor alali nit di lakk ay kër nga yaakaar ne kii lislaam da koy bàyyi mu continuer def li muy def même buñ ko waaree bëgg ko tubloo mu bañ ñu aaye ko mu bañ mu continuer di yàq noonu rek ci njabaram aay ca lool man ko lool di def rek di yàq rek ndax dañ koy bàyyi kooku lislaam da koy raylu ndax dafa dugg ci wa yas'awna fil ardi fasaadan te yemul foofu waaye dana la dugalal ñeneen kon njuumtee ngi yem ci wax ne ñaar la lislaam raylu segam nangu nga ne xiraaba dafa yaatu na wax ñu kan la waaw sama ñàkk d'accord de peesewul dara mais du tee nag ma wax nag li nga xam ne nag moom laa gëm d'accord ma ci loolu parce que su doon peese dara kon dama ñëw di wax ak yow su doon peese dara dama ñëw di wax ak yow damay wax rek nga tan fiis lim ñàkk peese dara zéro ci yow moo tax ma ñëw di wax ak yow waaye nag dinaa wan d'accord ma ci loolu nag wax yooyu ñuy wax dañ koy tuubloo nangam ak dañ koy tuubloo nangam ak nangam loolu man d'accord ma ci doonte peesewul dara ci yow ndax ñàkk peese ci yow dara moo tax may ñëw di wax ak yow bu doon peese ci yow dara damay wax nga jëfee waaw waaye nag dinaa wan nag sama kii nag xanaa nag lu dee nag man dara laa bopp shay ula shay doonte nag moom du peesewu ma dara nag ci lenn nag waaye nag dara la te yëg naa ne maa ngi xalaat comme yëg naa ne maa ngi xalaat nag am naa droit nag wax sama idée nekk ci dama xalaat d'accord ma ci c'est tout baax na jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare. waaw xam naa kon asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa fii la ñuy yemale tomb bi insha allah ñu jëfal leen bu baax a baax ba beneen ñu jàll ci yeneeni tomb su ko defee comme guddi na te waxtaan moom ku ko topp du jeex fii lañ koy yemale sant leen bu baax gërëm leen
barakallahu lakuma. xiraaba alquran moo ko alquran moo la ko waxal. alquran ci boppam moo la ko waxal. innama jazaau alladina yuxaaribuuna allaha wa rasulahu loolu mooy xiraaba. daa di continuer wa yasaawna fi l ardi fasadan. kon kay alxiraaba kay mooy loolu koo xam ne kay génn nga ci diina yor sa ngànnaay ba pare di yàq di def fasaad yàlla leeralal ko ba mu leer naa ñi nga ma koy laajaat xanaa jàngoo alquran wala jàkkaarloo ko aaya bi innama jazaau alladina yuxaaribuuna allaha wa rasulahu wa yasaawna fi l ardi fasadan jeex na loolu mooy xiraaba léegi lu ma ciy kiyaat da nga way dëgg da ngaa bëgg ma ñëw na luxatan wastilaahan nekkun ca table ba yore crédit jàngale ay luxatan wastilaahan ñun dafa am mafhum bu ñuy jàllale pour nit ñi dégg ko nañ waxee noonu waaw nañu waxee waxin universitaire te bàyyi waxi ibtidaay yi. salaamaaleykum mbokk yi kon nuyu naa la waaw man de dama nekk ci yoonu tukki moo tax xam naa ne maa ngi jéggulu tey moom xam naa ne moom tey moom du ma fi des maa ngi jéggulu ñëpp ku am sa question tim bàyyi naa ko sama kilifa yu mag yi nekk foofu rek mën nañ tontu yeneen question yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw alhamdulilah jërëjëf Cheikh Jibril bala maa jeexal ma tontu laaj bi nga xam ne Cheikh Baba Diaw moo ma ko laaj nee na kan moo rey Omar ibnul Xataab radiallahu anhu xëy na daa yaakaar ne dama juum ci li ma wax gannaaw ba ma waxee ne Fayruuz moo rey Omar ibnul Xataab xam nga jàngkat yi kenn ku nekk ak tolluwaayam maa ngi fàttaliku daaw maa am élèves yu war a dem imtixaan biñ demee ñu laaj leen kan moo rey Omar ibnul Xataab bokk ci lañ leen laaj ci taarix dafa am ustaas yu ndaw yoo xam ne ñoom ba ñuy jàng Abu Lu'lu'a lañ jàng élève bu ñëw ne Fayruuz dañ lay marquel da ngaa juum xañ la ay point am yeneen ustaas yoo xam ne ñoom Fayruuz lañ jàng élève bu tontu Abu Lu'lu'a ñu ne la da ngaa juum xañ la ay point lu mel noonu xaw leen a dal biñ ñëwee wax ma ko ñoom ba ñuy jàng ñoom xamoon nañ lu leer xam nañ ne ki rey Omar ibn Xataab mooy Abu Lu'lu'ata Fayruuz arab lu néew a néew lay am benn tur rek arab day am ismu di am kunya di am laxab bu fekkee baaw joo xam ne yooyu ngóor su bon soosu reyoon Seydina Omar ibn Xataab turam ismuhu mooy Fayruuz kunyaam mooy Abu Lu'lu'ata ab majuusi la woon kon ki rey Omar ibn Xataab Cheikh Baba Diaw mooy Abu Lu'lu'ata Fayruuz gi mu wax juumuma de bu dee Abu Lu'lu'a nga jàngoon xamal ne loolu kunya la ci moom waaye turam mooy Fayruuz kooku rey Seydina Omar ibn Xataab kon alhamdulilah rabbil alamin ñi ngi sant yàlla yaakaar naa ne te wala sax am naa yaqin ci ne dëgg leer na dëgg nag l'islam ñaar rek la joxe ndigal ne nañ leen rey mooy ki rey ci tey wala ki doon addu kalpe Babacar Diallo mi animé débat bi loolu doon wax addu kalpe ba am ku koy laaj loolu mooy lan ak ban làng la Cheikh Baba Diaw ñëw fii di dugal ku murtat lu ko booleeg addu kalpe di ci dugal ka woote woon ay yonantu ay nit murtat topp ko ca ñooñu lu leen booleeg addu kalpe ña nga seen taxawal seen état bopp di doxal la ñuy doxal jullit ñi nekk Madina mais comme dañoo murtat dañ leen a war a rey moo tax yonent bi joxe woon ndigal loolu sallallahu alayhi wa sallam kon dëgg ñi lislaam joxe ndigal ne nañ leen rey